alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa man tabi'ahum wa iqtafa asaruhum ila yawmil ilah. Mbokki assalaamu aleykum wa rahmatullah. ginnaaw bi nu sante yàlla sunu boroom subhanahu wa taala julli ci yonentam bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi fàttali sunu bopp di leen fàttali borom bi subhanahu wa taala mustaden di ñu ko fàttali te mooy ñu am jom sunu digganteeg moom ci jëf ay ndigalam bàyyi ay tereem. borom boobu subhanahu wa taala moo ñu dénk te sopp te bëgg lool nit koo xam ni dafay njort lu rafet ci jëmmam waaye ci digganteem ak boroomam, ci digganteem ak i moroomam. borom boobu subhanahu wa taala moo ñu sant nit di gaat nga di jëme ci lu rafet, di gaat nga di jëme ci lu baax, di gaat nga di jëme ci aw yiw ci situation bu mu mënti nekk. loolu ñuy tuddee attafaulu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da cee soññee lool ba mujj def ko mu nekk principe bu kawe ci lislaam. mooy nit ci biiram mu war a tàggat biiram ba lépp mu cay gis mujj gu rafet, lépp mu cay gis mujj gu baax, lépp mu cay gis aw yiw. daanaka méngoo lool ak li nga xam ni moom la imaam doon wax léegi, ndax sallallahu alayhi wa sallam dafa jàngale, borom bi subhaanahu wa taala jàngale ni bis yi dañuy wëlbatiku. da ngay xëy am bis bu neex lool, suba nga am bis bu naqari lool. ngay xëy am bis bu teey lool, suba nga am bis bu jaxasoo lool. da ngay xëy am lool, suba nga ñàkk lool. da ngay xëy wér lool, suba nga wéradi lool. tey nga am jot lool, suba nga ñàkk jot lool. loolu la borom bi subhaanahu wa taala di wax ni wa tilkal ayyaamu nudaawiluhaa bayna naas. bis yi na ngeen yëg ni dañ koy essencante ci diggante nit ñi. maanaam kii ree tey suba mën naa jooy, kii jooy tey suba mën naa ree, ki wér tey suba mën naa feebar, ki ñàkk tey suba mën naa am, waaye ki am tey suba mën naa ñàkk. loolu mooy wa tilkal ayyaamu nudaawiluhaa bayna naas. waaye ci situation yooyu yëpp borom bi subhaanahu wa taala dafa bëgg bu ci manti nekk rek ki yow ci sa biir nga tàggat sa bopp ba nga xam ni lu mu ci manti doon rek mujj gu rafet ak yiw moom nga ciy gis. moo tax yàlla suñ boroom jàngale ni dinaa leen nattu ci ak ñàkk, nattu leen ci tiitaange, insécurité, nattu leen ci ay bakkan yuy faatu, waaye nattu leen ci bekkoor. waaye loolu yëpp ma leen di nattoo rek maa ngi xool ñan ñooy ñi nga xam ni saa su nekk duñ saalit, maanaam duñ saalit. ñoom saa su nekk xalaat ak njort gu rafet la ñuy am ni lu yàlla def rek loolu mooy li gën ci ñoom. moo tax dañuy wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci dundam mënoon naa nekk dund gu métti buñ dee xool jaar-jaaram. ci koo xam ni bi ngay am ñaari weer ci sa biiru waajur la sa waajuru góor faatu, bi ngay am ñeenti at la sa waajuru jigéen faatu, sa maam ji la yar bi ngay am juróom-ñetti at la faatu. ki ëppoon doole ci Xurays sa téye la muy Xadijatu ak ki nga xam ne mooy Abu Taalib, ñi nga xam ne ñoo la doon garanti fi nga su leen soxlaa fa la leen suñu borom bi subhaanahu wa taala jële. waaye naka jekk moom moo mës a gën a téye ñëpp ak dund, moo gën a mës a dal ñëpp ak dund. li ko waral mooy dafa amoon li ñuy tuddee atafaul, mooy lépp rek lu rafet ak lu baax noonu la ko doon gisee moom sallallahu alayhi wa sallam. dafa jàppoon lu yàlla def ci moom rek loola mooy li gën, lu yàlla dogal ci moom rek loolu mooy li gën. loolu da ko doon dund di ci yar saxaaba yi nga xam ni bokkut ak ñun ñi nga xam lu ñëw rek ñu gis ci gisin bu ñaaw. dund gi yëpp li tax muy metti mooy ñun chaque jour ñoo xatal suñu bopp, ñooy xatal suñu bopp. kenn dootul sant. da ngay gis nit ku xëy wér nelaw ba doyal ndékki ba suur, xëy na ñaar téeméer yu mu amul rek moo tax mu jàpp ni àdduna moom waratu fee def dara. ñaar téeméer yu mu amul rek xalaatul ki nga xam ni non seulement amul lum ndékkee, wala ki nga xam ne am na ko waaye mënu koo lekk ngir dafa tawat, wala ki nga xam ne am na ko sax waaye mi ngi ci kaso bi, wala ki nga xam ne ëppal na ko lépp waaye tey lañ ko suul ci bàmmeel bi. loolu yëpp xalaatu ko, waaye li muy xalaat rek mooy ñaar téeméer yi mu soxla te amu ko. pour moom àdduna neexul. loolu nag lu yàqu-yàqu ci biir doomu aadama la, te loolu la ñuy yonente bi sallallahu alayhi wasallam di tere, loolu la ñu borom bi subhanahu wa taala di tere. loolu da ci doon yar saxaaba yi ba ci mbir yi nga xam ne dañuy jàpp lu ñàkk solo la, yonent da daan bëgg ñu ciy gis di ci def gaat nga gu rafet. moo tax ñi ni ba mu ñëwee sax wàcc ci fu ñuy wax Banu Amr ibn Awf, fekk giléem gu ñu yeew rek muy laaj ko moom giléem gi. ñu ni kii de ki ko moom min bani aslam, wala min bani aslam, mi ngi jógee ci dëkk bu ñuy wax aslam. mu geestu Aboubacar ni ko salimta, mucc nga. ndax lan mi ngi sukkandiku rek ci turu ki jógee ci dëkkum ñu mucc ñi, mu ni Aboubacar kon mucc nga. maanaam pour wan ko ni lu ñëw rek xalaat ci xalaat bu rafet.
fekk nit koo xam ne ñu ngi ko tuddee asiyatu te asiya li muy teg ci arab mooy kotu yàlla mu soppi turu tudde ko jamila ndax lan nee na suñ ko tuddee jamila muy man di def lu rafet moo tax ba ci sunu tur yi ñuy tuddee suñu doom yi sax borom bi day bëgg ñu ci am yéene ju rafet moo tax ñu lay tànnloo tur wu rafet doomam yooyu sëtam yooyu mu tuddee xasan mooy bëgg rek ñuy mën a def lu baax xasan waaw da ngay gis koo xam ne ci ñun xëy na li ñuy tuddee yaradal amul doom wala yéex na koo am mu jur doom tudde ko kenn bëggul yaa ngi def gàn nga bu bon waaw mu màgg du doon ko kenn di soxla kenn du ko bëgg wala yaa dikkoon wala tur yoo xam ni li nga ci jublu yow li ngay def gàn nga bu ñaaw la fekk dañoo bëggoon nga def gàn nga bu rafet loolu la borom bi subhanahu wa taala sant yonent bi loolu la doon dund ak saxaaba yi di leen ko jàngal borom boobu subhanahu wa taala dafa egg ba ci ni nit sax li feeg mi ngi xalaat ci biiram lu rafet ak lu baax lu ñëw mu jàppee ko yiw borom bi da koy defal yiw woowu ñu bëri ci ñun ñàkkuñu waaye dañoo gàn nga ak ñàkk ba far ñàkk waaw ndax saa su nekk bu ñu xëyee même suñu amoon yére bu baax bañ koo sol ngir bëgg buñ génnee ñu yërëm leen ba keroog ñuy faatu rek dañ leen di yërëm am na ñoo xam ni ñi ngi topp nit di ko jaamu kooku ëppalewu leen dara waaye lam leen ëppale mooy ak cant la leen ëppale ak dignité ci biiram loolu la leen ëppale ba tax ñu topp ko di ko jaamu loolu nit ñi war nañ cee bàyyi xel ñu bëri li ñuy dund lépp boo dee xool ñoo ko teg seen bopp ndax loolu lañ yéene seen bopp loolu la ñuy xalaat ci seen bopp loolu lañ bëgg ci seen bopp mooy ñu leen di yërëm mooy ñu leen di dimbali mooy ñu leen di jox mooy fu ñu leen gis di leen jàppale moo tax ci loolu la ñuy faatu ci loolu ñu nekk ci la ñuy faatu néew na nga gis kuy yalwaan ba yàgg mu génn ci yalwaan nga néew na waaw bu amee tamit exception lay doon moonte yenn saa yi ki koy sarax moom mi yalwaan moo ko ëppale waaw ndax kii yalwaan ñu bëri ci réew mi ni ñu fonkee sarax ak mbir yeneen yi ci aju nga xam ne mbirum société la nit ki yalwaan lu ci ëpp mën naa am journée 15000 wala 10 000 wala lu ko ëpp waaye maçon bi xëy wala mineur bi nga xam journée 2500 la bu rombee kooku da koy sarax bu ko rombee da koy sarax waaye lu métti rek moom ci yalwaan nga lay faatu moom ci yalwaan nga ci lay faatu loolu la borom bi di bañal jaam bi mu nekk ci moo tax saa su nekk santal ci sa jëmm cant ci sa biir ba ku la gis jàpp ni jeexaloo dara waaw laa takusuri shakwa fa kun mutajallidan hatta tazunnu naasa annaka mun'amun Tuubaa day wax ni bul bari ay jàmbat nee na da ngay nekk ab cantkat boo xam ni dëgër ba mel ni der ba nga xam ni ku la gis day jàpp ni jeexaloo dara nee na ci xalaat googu nit ñi di xalaat ni jeexaloo dara ci la yàlla defale ba doo jeexal dara xalaat gi ngay xalaat ni jeexaloo dara incarné ko ci sa bopp ci la yàlla dimbale ba doo jeexal dara kon mbokk yi tafaawul boobu la du borom bi subhanahu wa taala di jàngal moo tax mu ni in ya'lamillahu fi nufusikum xayran yutikum xayran suñu borom nee na su ma yëgee ni sax si seen biir yéen lu baax rek ngeen bëgg aw yu rek ngeen yéene avancé rek yokku rek ngeen yëg ci seen biir xol suñu borom nee na ma defal leen ko waaye su ma gisee nag toroxlu yërëmtalu lamsal toroxlu ci kanam ni loolu nga bëgg ma bàyyi laag loola parce que yow loolu nga bëgg ma bàyyi laag loola moo tax ci xadisul xursi bu ñu ko waxee mooy xadis boo xam du alxuraan waaye yàlla jibril moo wax yonente bi mu wax mooy ana inda zanni abdi yonent suñu borom dafa wax ni maa ngi ci sama njortu jaam bi lu mu njort ci man foofu fu mu jàpp ne fa laa ko tool foofu laa ko tool ana inda zanni abdi fal yazunu biya masha na njort ci man lu ko neex bu njort ne dama koy dimbali ma koy dimbali rek bu njort ne dama koy teral ma koy teral rek bu njort ne dama koy yëkkati ma koy yëkkati rek bu njort ne ëllëg àjjana la ko yóbbu ëllëgee ma yóbbu ko àjjana waaye su njort ne day torox ma bàyyi ko muy torox rek mu njort ne day ñàkk ma bàyyi ko muy ñàkk rek mu njort ci feebar ak torox la dëkk ma bàyyi ko ca rek parce que loolu la xalaat ci man foofu la ma toll ko foofu kon fexeel xool fan nga toll sa borom subhanahu wa taala yan xalaat yan gis-gis yan gëm-gëm nga am ci sa borom bi subhanahu wa taala moo tax atafaulu islam da koy tere atasaumu islam da koy tere atatayuru islam da koy tere qaalu tairukum maakum ay in zukirtum bal antum xawmin musrifun ña doon gaat nga di gaafal yu bani sax suñu borom da leen wax ni nañ yam ni nañ xam ne li ñuy gaafal ci ñoom la nekk kon lu bëri nit ki moo koy woo ci boppam lu bëri nit ki moo koy xëcc ci boppam loolu day ñëw ba faaw da ngay gis koo xam dañ naan ak a bëri titre yorul dara waaye nangam ala kulli xaalin rek suñu borom dina ko dimbali kon nit ki war na am yër toroxlu ci digganteem ak borom waaye loolu ci digganteem ak boromam waaye bu mu ko def ci nit ñi ngir lan bëgg ku koy yërëm wala bëgg koy jàpp ni amul dara wala nangam déedéet xoolal yow li la wër yëpp saa sooy dox di jàmbat yaa ngi romb kuy raam saa soo xëyee ni lekkuma am na koo xam ni ma nga tëdd ca hôpital ñu koy sol te mënta lekk saa soo xëyee ni damaa feebar am na ko ñu yóbbu ca bàmmeel
tey boo fëggoon ñi nekk ci bàmmeel ñu nekk ci kaw suuf te feebar leen gënal boo fëggoon ñi feebar nga fëgg leen ñu wér te bañ te ñàkk leen ko gënal boo fekkoon ñi ci biir bàmmeel ñu fëgg leen ñay jàmbat ca kaso ba ñi nekk ci bàmmeel ñu génne leen ci kaso yóbbu leen ci bàmmeel yaa leen yóbbu leen génne leen ci bàmmeel yóbbu leen ci kaso yi moo leen gënal kon saa su nekk yow xoolal ban taxawaay nga war a am ci sa bopp ban nga am ba ci réew mi sax doxin boobu baaxul buñ jàppee ni réew mi day metti day naqari day nangam di gaafal suñu borom di ñu ko teg rek di gaafal accident yi waaw diw la diw jiguñu du ñu jig mukk parce que loolu la ñu wocc suñu bopp yàlla fekk suñu ci loolu lañ sabablu loolu lañ bëgg moom la ñuy waxtaane moom la ñuy doxee yàlla fekk suñu ci loolu kon loolu lu ñuy wattandiku la ba ci boo jàppee ni ëllëg ak loo mënti def ëllëg sa war nga jëm nga dem sa war rek waaye ak loo mënti def te jàpp ni yërmaande yàlla moo ëpp doole sa bàkkaar yooyu suñu borom tàbbal la àjjana ëllëg te aaya bi ëpp yaakaar ci alquran mooy bi suñu borom di wax ni qul li ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna allaha yaghfiru dhunuba jami'an ñi jàpp ni yàqu nañ ba faw ci mooy yàlla moo xam dañuy njaalo dañuy rey ay nit dañuy sàcc moo nam bàkkaar yëpp dañ ko boole ba toog ni alku nañ suñu borom di déedéet waxal yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxal ñooñu ni leen yàquwuñ ndax bàkkaar lu mu rëy sama yërmaande ko ëpp doole lu bàkkaar yi rëy sama yërmaande moo ko ëpp doole moo ko gën a yaatu kon dinañ xalaat ci sunu biir loolu dañ koy tàggat ci sunu biir lu baax lu rafet yonente bi sallallahu alayhi wasallam keroog ci sulhul Hudaybiya ci pacte bi mu doon signé ak yéefar yi bi nga xam ne bi mu ñëw dugg Màkka ñu tere ko te saxaaba yi fipp ba ñu signé pacte bi négociation yi jafe lool ku ne ñu yabal la Abu Sufyaan ku ne ñu yabal la ba mu séenee Suhayl ibn Amr muy ñëw Suhayl ibn Amr nga xam ne baayam mi ngi ko tuddee lu yomb lu jàppandi lu facile noonu la ko loolu mooy Suhayl mooy lu yomb lu facile yeneen da koo séen rek daani sahulal amr da koo séen mu ñëw rek mu ne tey affaire bi dina yomb xoolal da koo gis ci tur wi rek la sukkandiku xalaat lu baax lu rafet pacte ba sotti kon foofu la nit ki war a nekk ci digganteem ak boroomam foofu la war a nekk ci dundam foofu la war a nekk ci taxawaayam ci wàllu àdduna ngir yàlla mën koo dimbali ngir yàlla mën koo teg loxo yàlla ñu yàlla sunu borom subhanahu wa ta'ala boole dimbali rabbana ighfir lana wa li ikhwana sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufun rahim waltuf bina wa khawwina wa kun lana wa hab lana ahsanal khitami rabbana wa salli ala an-nabiyyi wa sallimi wa qadi bi hajati kulli muslimin qumu ila as-salah